ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. kudul moom ñoo ngi koy seede tey dëggal fasiwune sàkku ndimbal fenn fudul ci moom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ci moom rek lan xam ko yayoo jaamu waaye ci moom rek lan xam ko mat a wéeru moom rek lan xam ni koo mën di wéeru dana dem tàggu la waaye ku wéeru ci moom yàlla du la mës a tàggu iyyaka nasta'in moom rek moo mat ndimbal ku dimbali ko moom doo sa yaakaar du tas yan yàlla dimbali bañ sasu ci moom. mbokki jullit yi nin koy baaxoo di wax ñoo ngi koy sant ndax sunu dellusiwaat fii ki ko am te man ko kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala kon moo ñu ko may ak cant war na. mbokk yi sunu àttan ak sunuy xalaat ba sunuy mbir di dox ak a jekk ki ñu ko may te di ñu ko tette kenn la mooy sunu borom. mbokk yi ana bàyyi may lu def yàlla ba seeni yaram ak seeni awra di feeñ ci biti ana ñun lan defal yàlla ba may ñu xelub mën a sol ay sër ba sunuy awra di muuru xanaa ki ñu boole bind ñoom dafa bokkut axa kay kenn ñu boole bind waaye melokaan bi ñu yor melokaanu sayyiduna Muhammad melokaan woowu ñu amee te ñoom amewuñ ko moo tax ñun ñu suturaal ñu ñoom nag yoruñu jëmm joojee moo tax ñu bàyyi leen nanu mel kon ñun ak cant fu ñu toll war nañu ak bàkk fu ñu toll war nañu gërëm fu ñu toll war nañu. ñoo ngi koy seedeel ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sunub yonent ci moom lañ wékku ci moom lañ wéeru yonent boobee nag di alayhi salaatu wassalaam moo ñu waxoon jullit ñi nan mel ni yaram nan gore ba mel ni yaram nan bennoo ba mel ni yaram nee na yaram bu bopp dee metti bët day jooy ñun ko looy toqi rangooñ mu ne sama mbokk mi bopp mooy metti bu bopp dee metti tànk day taayal banku loolu taayal ci dox ay yitte ñu ne waaw lu xew yow tànk mu ni sama mbokk mi ne wax bopp mooy metti bu bopp dee metti sallallahu alayhi wa sallam nee na gémmin day lewet ñun ko waa gémmin lu tax la daan safatut mu ni sama mbokk mii di bopp moo am lu koy metti mbokk yi bu bopp dee metti bët lan ko baaxoo di xam da koy gedd muy nelaw ñun ko waaw lu la tee nelaw bopp ba léegi te ñëpp tëdd nan mu ni sama mbokk mii di bopp mooy metti kon ñoom bokkoo nan solidarité nan bennoo nanu yëgante nan balu metti kenn ca ñoom metti ña ca des sallallahu alayhi wa sallam nag moo jàngale ni noonu yaram wi mel ak cër yi naka julli ñi mel ak seen diggante kon suñ mbokk jullit sunuy mbokk jullit ya ca Palestine ñoom nan jéem a nekk ñun benn cër ca ñoom nan nekk ay cër kenn ku ne nekkal benn cër te yëg ni ñoom seen bopp ngay metti ñu ànd ak ñoom metti lante ñoom la ñuy metti la leen di metti mbokk yi suuf soosu di Palestine suuf la su yàlla barkeel soo xamante ni lam fa def bari wut fu mu ko def Palestine yàlla moo ni suuf su barkeel la ardun mubaarak yàlla moo ni suuf la suma barkeel nee na moom moo ko barkeelal boppam aqsa alladi baarakna xawlahu jàkka ja fa nekk di Quds maa barkeelal jàkka ja ak la ko wër loolu yàllaa ko waxal boppam ci suratul Isra waaye ilal ardi alladi baarakna fii te yonent yàlla Suleymaan mbokk yi suuf soosee suuf su barkeel la moom Palestine barkeel ga bokk na ca yàlla yéege gam fa yéege rasulullah yonent bi fi mu yéegee dem asamaan mooy Palestine kon Palestine mën ngaa wax ni mooy aéroport bi ñu décollé avion bi jëm asamaan aéroport bi ñu décollé avion bi jëm asamaan foofa ca Palestine fa la yonent bi tàggatoo ak moroomi yonenteem ya yéeg dem asamaan foofa ca Palestine mooy suuf si alburaax wàcc alburaax àggul Makka dañ koo rañaane bu jógee Makka ñu ñëw suufu Palestine mu war alburaax dem asamaan suufu Palestine mbokk yi suufu Palestine barkel gam barkel fa la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jiitee yonent yëpp
ndax ba muy waaj a dem asamaan yonent yépp a génn taxaw Palestine di ko teeru ba mu yegsi. ña ko jiitu ñépp génnaat nan ak seeni ruux ak seeni jëmm dajawaat ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Palestine ngir tàggatoo ak moom, waaye ngir barkeelu ci moom mi nga xamante ni ku ñëwoon ab nubuwaam akub yónneem nga doon ñëw di dëggal. foofu la leen jiitee. moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ci muqaddamatul amdah talaa xawka fil isra'i wal kullu qad salla. foofee ca Palestine fa nga dajanteeg ñoom jiite leen ñoom ñëpp ñu topp ci sa ginnaaw. keroog ba julli jotee yonent bi du nekk maamunu kenn la mës a nekk maamumam muy Seydina Abu Bakrin Siddiq te tawat la woon, tawat gu ko mayit mu jiite la topp ci ginnaaw Abu Bakar, waaye amul sañ-sañ kenn di ko jiite lu dul ngànt. moo tax qad qadamuuhu iswaajahuuhu waxtaramuuhu sawi naqaa yi ñay boroomi naqaa ña nga xam danoo set ci biir set ci biti ñooñu ñoo ko jiital ni ko yaay jiit. foofa nag moo ngi amee woon Palestine. mbokk yi suufu Palestine suuf la su yàlla barkeel, bokk na ca barkeel ga fa la Seydina Isa ganee àdduna. Palestine la Isa ganee àdduna, fa la nekk liir bu tooy xépp wax ñépp dégg ko. ñu naan ana liir bu tooy nu muy waxe mu ne leen ku wax ak man ma wax ak yow, ku waxut ak man ma wax ak yow. qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya mun leen qaala inni abdullah aatani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubaraka aynama kuntu wa awsaani bisalaa. loola ma ngi awoon suufu Palestine. mbokk yi suufu Palestine falan yëkkatee yont yàlla Isa yóbbu ko asamaan bin ko neree faat, falan ko jëlee yóbbu asamaan mu dem ci kaw asamaan. wa rafanaahu makanan aliya akbar rafaahu llahu ilayhi wa kaana allahu azizan xakima. mbokk yi suufu Palestine mooy ñaareelu jumaa jin tabaxal ko yàlla ci kaw suuf, nga xamante ni jumaa ju kenn musta jaamu xërëm, suuf su kenn musta jaamu jant, suuf su kenn musta jaamu sawara, suuf su kenn musta jaamu lenn lu dul yàllay kese. loolu mooy suufu Palestine. jumaa joojee yonent yàlla Yaaqub moo ko tabax, yonent yàlla Yaaqub moo ko tabax. bi mu demee ba yeesalaat ak defaraat yonent yàlla Suleymaan moo ko yeesalaat. kan moo tabax jumaay makkatal mukarram? Seydina Ibrahim alayhi salaam ak doomam ja Ismaïl. waaye kan moo tabax jumaay masjidul aqsa, jàkka ja ca Palestine ku ko tabax? yonent yàlla Yaaqub. Yaaqub ku ko jur? Isxaaqa ku ko jur? Ibrahim. kan moo yeesalaat jumaa ja? yonent yàlla Suleymaan Daawud. mbokk jullit yi, suuf soosee di suufu Palestine suuf la soo xamante ni la fa yàlla def bëriwut fu mu ko def. suuf la soo xam ne la fa nekk ci ay yonent yu fa tëdd kenn xamul nu mu toll, amul ci kaw suuf. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Palestine mooy suuf soo xamante ni sibre boo dox na nga waat ne ab yonenti sujjóot na fa. suuf soo dox ci sebre boo dox rek na la leer ni foofa ab yonenti mus na fa sujjóot. kon suuf la soo xamante ni suuf la su yàgg am barke, suuf si yàgg am taranga la, suuf si yàgg am tawfiix la moom Palestine. ba ci yonent yàlla yu bari seeni bàmmeel foofu la nekk tey. bu boobaa nag ngëneelam ya ak màggaayam ya yonent bi doon na wax ni sama jàkka jii di Madina, jàkkay Makka ak jàkkay Palestine, ñett yi de jar na jël avion ngir dem julli ji fa. ndax foo ci julli ci ñoom benn julli bu ne dañ koy ful, benn bi junni la, nga defaat beneen ràkka muy junni, muy ñaari junni ci ñaari ràkk. jàkka jooje kon boroom yi ngëneel la, jàkka jooje boroom yi tawfiix la alayhi salaatu wassalaam. mbokk yi, Palestine googu nag ñun ñëpp gis nañ ci semaine bii li yàlla waxoon ni yonent bi yow na nga yëg ni ñi gën a bañ jullit ñi gën a bañ jullit ñi, mbokk jullit yi, ñi gën a nekk noon ci lislaam, yàlla nee na mooy juif yi, mooy banu Israil, mooy waa Israil. yàlla nee na yonent bi waa Israil mooy ñi gën a bañ
ñuy wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. mbooleem kiy wax baat boobu te gëm ko ki nga gën a noonoo ci kaw suuf mooy banu israil. la tajidanna asadda nnaasi adawa la tajidanna asadda nnaasi adawatan lilladina amanu lyahud walladina asraku. asadda nnaasi adawa ñi gën a tar ak noonoo ci lilladina amanu ñi gëm yàlla ñi leen gën a noonoo gën leen a bañ mooy alyahud juif yi ñooy ñi gën a bañ ñu gën a bañ waa kër rasulullah. te dara taxul ñu bañ leen lu dul iñaane leen li nu am kuffaaran xasadan min indi anfusihim. mbokk jullit yi ñooña la yàlla wax ne ay workat lan bu ngeen fexe ba bu leen mel ni ñoom ndax waa banu israil ay workat lan ku fasante ñoom kóllëre ba mu dëgër bu nu amee pexe rek war la ku leen tingoom ban tiim la danañ la fas yéenee daaneel ku leen fat dëkkuloo la danañ la fas yéenee wat ba génne la. banu israil ay warkat lan wala takunu kallati naqadat ghaslaha min baadi quwwatin ankaasa. mbokki jullit yi banu israil fu leen yàlla woowee ci alquran ni yaa banu israil wala yaa bani israil fecc kóllëre la leen di fàttali sama kóllërante géeg yéen lu leen yóbbee ba ngeen fecc kóllëre nii tey ngeen a fàttali ko li ma leen defal. kon leeral na ni banu israil mooy ñi gën a doy waar ci ñi bañ waa kër rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. mbokk yi bu boobaa nag buñ xamee ni Palestine nii la yàlla def suuf sa mu nekk lu barke mu nekk suñ première xibla gi njëkk a jublu fi njëkk a jublu ci julli yépp biñ koy julli lu mat juróom-ñaari weer ba juróom-benn weer kon ni ko borom xam-xam yi waxe juróom-benn weer jàkkaarloo nan xibla baytil maqdis di julli jàkkaarloog Palestine ba ñu amee ndigal wëlbati ko jàkkaarloog Kaaba gi kon fi njëkk a jàkkaarloo fan la Palestine julli yépp ñoo ngi ko daan jàkkaarloo Palestine bi ni nekk masjidu Xuba gannaaw lan jot ndigal ci nisfu saabaan ni nan soppi nag penku bi jàkkaarloog makkatal mukarram. mbokk yi moo tax boo demee masjidu Xuba ñu koy tuddee masjidu xiblatayni xibla bi nga xam ne moo jàkkaarloog baytil maqdis ak xibla bi ñu soppi jàkkaarloog Kaaba ga muy masjidul xiblatayni jàkka ju am ñaari xibla boo demee ba léegi moo nga fa ñi dem màkkata jaar fa miin nan foofa muy masjidul xiblatayni. mbokk yi Palestine fala yàlla maye yont yàlla Zakariya doomam ji di Yaxya mu ngi ganee àdduna Palestine waaye fala Zakariya nekkoon di ñaan yàlla pour mu am doom bala moo faatu te booba màgge na lool ci yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yaxya foofa ca suufu Palestine la. kon nag ñun lan moo ñu war suñ digganteeg waa Palestine war nañu mettitlu li leen dal war nañu mettitlu li leen dal yëg ni kenn ci sunu suux kenn ci sunuy cër ñoom la ay kàccoor yu bon yu yàlla soppi woon seeni maam ay golo. banu Israil yàlla soppi woon na góor ña ak jigéen ña ay golo ñoom la yàlla njëkk a soppi ci kaw suuf doomu aadama golo. doomu aadama bu toog nekkoon doomu aadama mooy yàlla gu rëy tax mu toog ci pénc mi di mooy yàlla ci pénc mi ñu def ko golo bi muy duggaat këram nekk golo. loolu ci banu Israil rek la jot a am ci histoire bon ba àgg ci yàlla soppi seen jëmm ya muy golo. kunu qiradatan qaasiin fa jaalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wa ma xalfaha wa mawidatan lil muttaqin. loolu banu Israil rek la mës a dal waaye banu Israil ñoo rey yonent yoo xamante ni dañuy rendi ay yonent mu leer ne ki ñuy tër di rendi deretam di tuuru kii ab yonent la. loolu baabu banu Israil rek ñoo ko def ci kaw suuf. fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun yàlla neen leen li ma yónni ci yéen ci yonent ni mu toll boole ko ci seen deret mu bokk ak yéen lépp ngeen tëral ma ñenn ña rendil ma leen te seen yaram yëngatuwut ku rendi ab yonent nag rendi ku dul yonent du la jaaxal. moo tax maami démb ya doon rendi yonent yi seeni sëti tey ñooy rendi Palestine yi ku sa maam yàgg rendi du la jaaxal ku sa maam miin tur deretu ab jullit du la jaaxal. lii ñuy def ñoom am ndono la ci ñoom
ak ñaata ñooy xeet woo xam ne li am ci yonent kenn amu ko ci kaw suuf waaye ñooy xeet wi gën a yées nag ci kaw suuf. banu Israil ñoom ñoo wax ju rëy ba tax asamaan waxtaan ak suuf. lan moo xew? asamaan dañuy suuf fekk si ma yow suuf ma fekk si la ñu daje àdduna bépp ñu lemandoo ko benn yoon nga xam ne keroog ndigal lan doon xaar ci yàlla pour ñoom ñaar ñu daje àdduna boobu moom ñu gental ko formé waat beneen àdduna. laqad jitum shay'an idda yakaadu samawatu yatafattarna minhu wa tansaqu l ardu wa taqiru l jibalu hadda. lu xew? an daaw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaqita walada in kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahmani abada. suuratu Maryam. mbokk yi kon nag ñu bon ñii seeni maam rendi woon yonent yi yàlla ya seeni sët tey di rendi waa Palestine war na noo mettit lu kon la xew foofa mettit lu ko sunuy kàddu buur yàlla ñu ngi lay seedeel ni lay xew Palestine ñun ñii de ñu ngi lay seedeel ni buñ ci amoon kattan am ci benn man-man faju na tey waaye ñu ngi lay seedeel ni nag luñ doye di ci ñàkk kattan xam nga li nu man ak li nu tële ñu ngi lay seedeel ni metti nañu suñu xol lool yëg nañ ko lool nan koy yëge ñoom. mbokk yi kon warees na noo mettit lu loola waaye suñuy njiital réew war nañoo dimbalee dagg relation diplomatie bi am diggante Israël ak suñuy réew ngir wane naqar wi jullit ñi am ak waa banu Israël. mbooleem ku fi nekkoon lu fi nekkoon ci ay ambassadeur yi fi nekk ak seeni ambassade ñu tëj ambassade ba génneel ñu seeni ambassadeur ak mbooleem ñuy liggéey ci ambassade ba yebal leen ñu dem ba keroog suñuy xol di giif ñoo ngi koy sàkku ci ñoom yàlla nañu ko defal. mbokk yi war nañu tongu mbooleem produire buy jóge Israël lépp lu Israël di produire war na noo fexe ba sunu njëg sunu am-am bu mu ca dugg ngir ñu boycotté mbooleem lu Israël di defar ñu boycotté ko ngir wan rasulullah sa noonu démb ya sa noonu tay ya sa soppey tay yi ñu ngi taxaw di jàmmal ak say noonu. kon ñun pour ñu jàmmaloo ko ak Israël bokk na ci kon taxaw temm lépp lu defaree Israël ñu bañ koo jënd waaye mbokk yi bokk na ca loola taxaw ñaan yàlla càllal yàlla loxo nag lu waay man ci ñaan nga ñaan yàlla tiis wii suñ borom dindi ko ndax borom bi nee na lu mu yàgg Palestine Quds Baytul Maqdis Jérusalem lu mu yàgg ci loxoy julli ñi lay ne wala yadxulul masjida kama daqaluhu awwala marra day yàgg rek mbokk yi ndax man dinaa ko nangu ndax yéen da ngeen ko nangu ndax yeneen a jullit ñu dul ñun danañ ko nangu muy lan juif yi nee nan jumaa ja nekk Baytul Maqdis nee nan danoo war di julli ajjuma ñoom jullit ñi bu samedi ñu bàyyi chrétiens yi ñu def seen messe bu dimanche ñoom ñu bàyyi juif yi ñu def seen messe ndax kenn dana nangu jumaa ñu fay def messe man du sama bakkan du ko fekke du bakkanu keneen kuy jullit koo xam ne sa bakkan a ngi dund wala sa xol di dund yàlla doo ko nangu. moo tax waa Palestine gépp seen yitte mooy lanu bëgg du mës a am mooy séddoo jumaa ja bu ajjuma ñu bàyyi ñii julli ajjuma bu samedi ñii def mees bu dimanche ñii def mees seen bakkan du ko fekke looloo tax ñuy jaay seeni bakkan seen bakkan ne dañ koy jaay ngir moomeelu lislaam jooja du jóge ci lislaam di dellu ci loxoy kenn waaye wàccuwaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca barab booba duñ ko bàyyee kenn nga koy jël di ko symboliser xërëm yan fa bëgg a samp tamit duñ leen may mukk ñu samp fa ay xërëm turu yàlla wa fa nekk ñu bëgg koo far bàyyi fa laa ilaha illa allah waaye nee na danoo bëgg a dindi nag muhammadun rasulullah ñu ne nag kenn du fi dinde muhammadun rasulullah nii lay sësaloo ci moom muy décoration yan décoré jumaa ja décoration yan décoré jumaa ja nan dañuy dind lii bàyyi fi lii ndax d'accorduñ ci muhammadun rasulullah qul muutu bi ghaysikum inna allaha alimun bi saati sudur
la yàlla waxoon yonent bi nanu dee ak seenu mer waaye dara lan mënul ci yow. muutu bi ghaysikum nan dee yóbbaale ak mer aku mar waaye dara lan mënul ci yow. kenn ku ne lang ci man muy ñaan ak naqarlu sa xol na nga ko naqarlu ba yëg ni yaa ngi jàppale yonent bi ak soppeem ya nekk foofa waaye yaa ngi nat mettitlu turam war nar a dindi fan ko def te war ta deñ képp kuy woote soppeem yonent bi nga na nga yëg loolu ci sa xol te ñaan ngir yàlla. kon buur yàlla ñu ngi lay ñaan yàlla nga naxasal pexey yahud yi, yàlla nga dooleel waa Palestine, yàlla nga leen kattanal, yàlla nga leen may doole buñ mën a dumaa seeni noonu. buur yàlla ñoo ngi lay ñaan lii di deret jiy tuuru te ay xale rek la ñuy tuur seeni deret ak i jigéen te nag seeni nawle jekku nañ seeni xale ak i jigéen te reyuñu ca kenn waaye ñoom ñoo ngay rey jigéen ña xale ya. lii de yaa ngi ko gis dara ump la ci, yàlla nga ko tegg ci lu gaaw, yàlla nga ko tegg ci lu gaaw waaye yàlla nga may julli ñu am yëg-yëg lii xew ci seeni mbokki jullit. metti na lool Égypte nekk ci wetu Palestine, metti na lool Turquie nekk ci wetu Palestine, metti na lool ay jullit wër Palestine ñu ne dañuy yóbbu aw ñam ak i médicament ay yéefar xañ leen loola. seeni bakkan xanaa war na noo jaayanteeg seeni bakkan ba yóbbu ñam wa yóbbu médicament yi ngir nit ñi faju. cey lislaam, cey lislaam, cey lislaam. ana tanazahu lmawta maa wal kullu minhum sajua yabqi liqaa aw yusraa li hubbi maahil gumami. ana ña doon xëccoo dee ngir xettali seen moroomu juddit, ana ña doon wax toogal ma dem ndax da nga di xale war a am gudd fan, toogal ma dem xeexal la. saxaaba yi ridwanullahi alayhim. tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya allahu wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla alwusuli lana ya allahu wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri ya allahu wa afatin haahatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri ya allahu ihanatin ghillatin ma dillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juhi ya allahu. yàlla bu nuy sunuy noon ree, yàlla bu nuy sunuy noon ree, yàlla bu nuy sunuy noon ree. amin ya rabbal alamin.